الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه المبين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا والصلاة والسلام على من كتب النبوة وأما الرسل وأدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة القائل في أحسن حديثه خرجنا من جهاد الأصغر إلى جهاد الأكبر قيل يا رسول الله ما جهاد الأكبر قال جهاد النفس إخواني في الله نحييكم بتحية الإسلام ونسأل الله أن يوفقنا فيما نريد أن نجريها من أحاديث فيما يتعلق بالتصوف بموضوع الزهد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ fii ci jàkka bi ci jumaa yi ndànk naar dëkku maam Cheikh Abina Amatul Kunti mooy fi mu waxoon ni baldatun tayyibatun wa rabbun xafuur. ñu fas yéene fii def ay waxtaan nag yi nga xam ni moom la xeet wi daan dund, moom la islaam daan dund, moom la dëkk bi daan dund ci jamono yu yàgg ba jamono ñuy toll. ñu ubbeekoo nag ginnaaw nuyoo islaam laay bi nga xam ne moom la yàlla borom bi subhaanahu wa taala di wax wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana ila. yàlla mi ngi tagg ñi nga xam ne dañoo jihaad ci yoonam bi mu ni man bu boobaa man yàlla danaa leen teg ci yoon wi nga xam ne wala yoon yi nga xam ne ñooy yoon yu jub yi. ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo tëj nubuwa, moom mi nga xam ne itamit jiite na yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo dem riñaan indi ñu julli, moom mi nga xam ne mooy islaam moo ñu indil islaam, moo ñu indi téere bi nga xam ne moo gën a mat ci téere yi mos a wàcc ci jamono te itam benn téere di wàcc gannaawam. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon sahabaam yi naa leen génn nañ ci jihaad ju ndaw ji dugg nañ ci jihaad ju mag ji. am ñu ko laaj ya rasulallah jihaad ju mag ji mooy lan, ndax comme jihaad ji ñu doon jële ay xeej ay jaasi di reyante mooy jihaad ju ndaw, kon ju mag ji nu muy toll muñ leen jihaadu nafs. loolu nag am na nuñ koy déggee, ndax nafs dafa bari lu aju ci nafs. inna nafsa la amaratun bisu, nafsul radiya, nafsul mutmain, nafsul mardiya, nafsul mutmainna, nafsul mardiya. doomu aadama bakkanam dafa nekk loo xam ne noonam la, waaye bakkanam tam dafa nekk loo xam ne mooy buuram. bakkanam it daa nekk loo xam ne moo koy dugal ci lu ne lu safaanu, waaye moo koy dugal ci lu ne tamit lu baax. kon bi nga xamante ni bii yonent bi wane na ni jëlatuñu ay jaasi di reyante, waaye léegi nag fi ñu toll mooy jamono bii ñuy dund tey ñun, mooy kenn ku ne yaag sa bopp, yaag sa diggante ak sa borom, yaag yàlla. am nga nag def lu la neex, mën ngaa defit lu la neex, waaye sa diine daal mi ngi mel ni tey koor gii ñuy wax, maanaam li la teree naan ba nga maree, li la teree lekk ba nga xiifee, li la teree def naka su dul noona, loolee du sa diggante ak nit ndax nit fekkewu ko, waaye sa diggante ak yàlla. kon loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy tàmbalee, te moo di li nga xam ne mooy zuhdu. zuhdu boobu nag nga xam ne nit ki daf koy def mooy li nga xam ne moom la jullit bi def ngànnaay bi gën a rëy pour yar bakkanam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoom lu ñuy wax tasawuf mën nañu wax ni amut woon, maanaam tur wi amut woon, waaye jëf ji nga xam ne ñooñ tasawuf ñoom la ñuy jëfe, wax ji ñuy waxe, defe ni ñuy defee, li ci ëpp mooy jamono boobu yonent bi daana ko def, yonent bi daana ko jàngale. teg joxe woon na ci ay tegtal yu bëri, joxe na ci ay jàngale yu bëri. maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu xoolee ay hadisam dinañ ci gis ay irsaadaat ak ay isaaraat yoo xam ne day feesal dell jawwu tasawuf. te mooy boo xoolee digganteem ak Xaarisa bun Malik bun Nu'man al ansaari ba ko yonent bi naan
kayfa asbaxta dégg nga mun naa ko asbaxtu muminan xaqan ba hadis bi jeex yonent bi nee na ko ci biir hadis bi ma xaqiqa li kulli shay'in xaqiqa wa ma xaqiqatu yaqinan lu nekk am na dëgg-dëgg am na xaqiqa boobu yonent bi doon junj nag mooy génn tey ci fii ñuy toll di ko dund tamit tasawuf xaqiqa boobu la hadis bi xañ na jataay bi du ñu may pour ñu séddale lépp waaye daal wax na ko ni xëy naa bàyyi duniyaa bàyyi lépp lu ci aju yëlëb sama bakkan fu naa ne xiif fu naa ne mar mel ni daal ci guddi sama borom ubbil na ma jàkkaarloog waa asamaan ubbil na ma jàkkaarloog waa ajjana ubbil na ma it ma jàkkaarloog waa safara maa ngi mel ni maa ngi xool waa ajjana ni ñu tooga ci seen lal yi dégg nga jaaxaan di waxtaan waaye dafa mel ni tamit maa ngi xool waa safara nañu nekk ci biir di yuuxu di xaacu di mititlu yonent bi ne ko asabta falsan foofu nga jaar foofu la loola lenn sari a feeñu fa xaqiqa rek la ci wax ji bu ñu ko dégloo ni ñu waxee xaqiqa la bu ñu dégloo itam hadis bi ni mu ñëwee xaqiqa la egg bi itam ci kenn guddi gi xaqiqa la kon yonent bi def na foofu ishaara am na itam yonent bi mu ngi jàngal ba tey loo xamante ne bi mën nañ koo tuddee mu doon loo xam ni tasawuf la waaye jamono boobu comme li ma wax rek mooy lu ñuy wax tasawuf amul woon li amoon daal moo doonoon sunna rasul sallallahu alayhi wa sallam waaye sunna boobu nag yonent bi daf ci daan yar ay saabaam di leen jàngal lu bëree bëri daana leen jàngal sharia ci jaanib di leen jàngal xaqiqa ci beneen jaanib bi misaal bi may wax mooy am na saaba bu ñëw ni ko ya rasulallah man de dama jaaxle mu ni ko loola jaaxal mu ni dama gis ne suñu toogee léeg-léeg nga ñuy waar di waxtaan ak ñun dañuy dem ba dootuñu bëgg suñu alal duñ bëgg suñu soxna dootuñu bëgg suñuy doom dégg nga allahuma loolu buñ fi jógee ba mu yàgg lool ci lañu soog a dellu si yonent bi ni ko law dumtum ala xaalikum haza la safaxtumul malaikatu iyana su fekkoon da ngeen di sax ci jataay yi mel nii di def yi mel nii kon di ngeen dem bay joxanteeg malaayika yi ay loxo ngeen di leen gis ñu leen di gis kon loolu itamit mooy wane ni beneen junja ngi noonu ndax loolu du woon sharia rek ni ci kaw waaye xaqiqa lañ doon dund foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax itamit bi mu waxee Bisr Xaarisata bi mu waxee ak moom nee na ko abdun nawwarallahu qalbahu jaama ngi boo xam ne yàlla leeral na xolam maanaam yàlla def na ci leer ndax jaam bu nekk bu fekkee dafa gëm islaam jàng ko mën nañu wax ne na waralaahu qalbahu fil islaam waaye am na beneen leer boo xam ne geneen leer goo xam ne moom la yonent bi wax foofu moom lay wane foofu kon loolu itamit maanaam duñ ko tuddee tasawuf ci ay tur waaye buñ ko jàngee ba ci biir day am lu bari luñ fa déggee ñooñ tasawuf daan ko jëfandikoo ci biir loolu itamit ñu ngi wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay jàngale yu bari waaye dañuy ñëw ci xadis boo xam ne mu ngi koy wax moom sallallahu alayhi wa sallam fi zuhd mu ni man sahada fi dunya xaanat alayhi al musibaat képp koo xam ne da nga dudd ci àdduna dañ dem ba nga xam ne musiba yi ak yu bon yi day toroxlu ci sa kanam maanaam da ngay nekk jaam boo xam ne da ngay mat sëkk egg ci yàlla sëkk di am loo xamante ne bi doomu aadama yi nga xamante ne bi defuñu loolu duñ ko mën a am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jotaayam yooyu mu daan toog di jàngal sahaaba yi lan mooy sóodu di leen waar di leen woo da daan def li nga xam ne moom la sharia santaaneeg ñoom ba pare waññeekook ñoom ci lii nga xam ne xaqiqa moom lay wax xoolal mu ngi naan leen ci hadis bi ishad li dunya yuhibbuka allah washad bi ma fi aydi nnaas yuhibbuka nnaas hadis boobu mën nañ ci jàng lu bari wonal àdduna gannaaw yàlla bëgg la nga bàyyeeg nit ñi li ñu yor nit ñi bëgg la foofu li muy doon mooy képp koo xam ne dafa jël àdduna rek def ko mu doon teñ laayam dégg nga mu topp ci dégg nga guddeeg bëccëg subaa ngoon ñaare day am li ñuy wax piccum nax ndaw ñu am na bi ñuy nekk xale am na picc yoo xam ne dañ ko daan gis ci àll bi mu doon picc mu rafet waaye day taxaw nii nga ñëw ba defe ne jàpp ci des mu naaw tong fële nga demaat ba egg mu naaw noonu la lay def ba yóbbu la fu sori jikki-jikki naaw rek bàyyi la fa àdduna yi tamit ki nga xam ne daa tëb rek maanaam dëgmal jiital àdduna teg ko ci kanamam noonu la ko àdduna yi def
ndax li mu lay def mooy comme ni Cheikh Sidi Mahamadul Kunti waxoon nii man xaniya amma fi aydi naas maata xaniyan wa man axna naas man xaniya amma fi aydi naas. dégg nga ki gën a riis ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa bàyyeeg nit ñi li ñu yor doyloo dërëmam wala ñaar dërëmam yu am. waaye képp koo xam ne da nga jël àdduna teg ko sa kanam àdduna moom dina la suural loo xam ne doo ko mus a mën a ñulug ba àddunay tukki dina la ñulugal loo xam ne doo ko mus a mën a sóor foofu ba àddunay tukki doo ko mën ndax àdduna loo def tey foo toll mu laaj la leneen lu toll noonu boo eggee ci loolu mu laaj la leneen lu toll noonu su ko defee noonu nga koy toppee ba dootoo tal sa bopp noonu nga koy toppee bu xëy rek àdduna mbas la te mooy nga xëy feebar dootoo man ci li nga doon def dara dootoo ci xam dara di nga dee yàlla yóbbu la fa mu lay yóbbu bu ko neexee yërëm la bu ko neexee duma la. waaye dañuy wax rek ni maanaam dëddu àdduna boroom xam-xam yi dañuy wax ni ashaabul kumal dañuy wax ni laysa suhdu an la tamlik wa innama suhdu an la tumla. zuhdu tekkiwul ni doo am dara waaye li muy tekki mooy dara du la am maanaam alal ji da nga ko war a wut mën nga koo wut am ko waaye booba alal ji du la moom ndax alal joo xam ne da nga koo am di ci def ay teraanga da nga koo am di ko génne asaka da nga koo am di ci sarxe da nga koo am di ci liggéeyal islaam alal jooju yaa ko moom. waaye alal joo xam ne da nga koo am génnewoo ko asaka da nga koo am sarxe woo ci da nga koo am dimbali woo ci islaam di ko dajale muy bari ba nga dee alal jooju moo la moom ndax alal jooju moo lay tàbbal safara. kon ulama suud noonu lañ gisee soo xoolee itam fii ñuy dund sax gis nga ni ñu fii tudde ay suuf yanke ñu bari ñu leen koy tudde fii tooguñu ne yàcc dañuy liggéey dañuy dajale dañuy wut dañuy liggéey dañuy dajale dañuy wut waaye itam bu ñu wutee ba am li nga xam ne moom la ñuy dajale du doon loo xam ne maanaam dañ ko fay teg rek bañ cee def li leen war waaye dañ ciy def lu leen war. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.